Bëggel du lu ñuy comprendre dalay arrivé ni rek kenn xam te ñaan ñu yalla sak pour ñu and day yag rek mais dañuy dajé frère ñu mësa yaq sa xol yépp fay leen lu baax parce que lu baax loolu kese moo dul dee buñ fi jugee après boo demee bay laaj sa bopp lu tax yàlla génne yenn genre nit yi ci sa dund xamal ni dafa dégg ay waxtaan yow déggul gis ay mbir yow mënul woon gis alors looloo tax mu def loo mosul woon bëgg a def nit ki la bëgg du la fen du la gaañ du la utiliser du la trompe parce que laata sax ay bëgg di ñëw respecté na la ba pare celui qui t'aime ne te blesse pas ne te ment pas ne t'utilise pas ne te trompe pas parce qu'avant de t'aimer il te respecte. Façon bi gën pour nga nekk ak nit ci jaam mooy nga jàng nekk si jaam yow kese même su lu ñëpp baawee comme ça bu fi nekkeeg bu fi nekkul yëpp graaw mais du doon lu mënul ñàkk dama yaaga ragale ñàkk ne di ma ku si bëgg vidéo complet bi da ngay bës si logo Instagram bi après nga bës si YouTube bi mu andi la directement si page YouTube bi une fois sur YouTube da ngay abonné fii activer cloche bi YouTube bi nag fa la leen di xewee parce que liñ fiy dugal duñ ko dugal si TikTok bi jaajëf.